asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di ziare waat di leen màggalaat ci am mbégte nag ci daje gi ñu dajewaat ak yéen fii ci seen seen bi nga xam mooy 2M. bu fekkee nag yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan suñu vidéo bi te doon gan ci seen bi maa ngi lay ñaan nga njëkk ñuy sori ci vidéo bi maa ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partagé ko te like ko ndax loolu dana may li nga xamante ni mooy seen bi doole waaye tamit bul fàtte mukk di ñu wax li nga xamante ni mooy sa xalaat wala sa gis-gis ci commentaire yi parce que loolu tamit dana yokku seen bi doole bu baax a baax tey nag histoire bi ñu leen indiwaat histoire la boo xamante ni comme niñ ko faral di waxee chaque jour ku nekk ci ñun mën na ci jàngat waaye ku nekk ci ñun tamit mën na ci jëriñoo muy histoire boo xamante ni histoire bu gàtt la bu xoromu waaye tamit histoire la boo xamante ni bu mën a am dégg-dégg la boo xamante ni ku nekk ci ñun mën na cee jëriñ histoire bi nan la demee su fekkee ni da nga bëgg a xam nan la dëgg-dëgg histoire bi demee maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi yow nga xamante ni gan ci waaye yow mi ci yàgg abonné maa ngi lay ñaan nga partage ko kon duñ daal def lu diis daal di ànd ak yéen rek dem ci li nga xam mooy histoire bi maanaam li ñuy wax benn région wala sax benn dëkk boo xamante ni dafa doon ay dëkkaan yoo xamante ni yu dend la yu soriwul dara am fa nag ci dëkk boobu noonu am fa benn góor boo xamante ni góor la bu yàlla def mu doon góor bu màggat a màggat waaye tamit góor la boo xamante ni góor la bu yàlla suñu borom tabaaraka taala def mu koo xamante ni ku mën a muñ la ci li nga xamante ni mooy ni ko yàlla nattoo muy ñàkk boo xamante ni suñu borom daf ko tegoon muy ko ñàkk lool ba tax mu dëkke woon ci benn dëkkuwaay boo xamante ni dëkk la néeg boo xamante ni néegu lu ñuy wax néegu ñax wala néegu sax tabax këpp lañ koy wax xaw ma nuñ ko ciy demee noonu mais lu ci mën a am néeg la boo xamante ni ci saahir néeg la boo xam ne bu nekk rek mën na ko fa xëy jëlee moom néeg boobu nga xam moom la dëkke woon moom góor googu nag doonoon amoon ay dëkkandoom yoo xamante ni ñoo ngi dëkkoon ci wetam ñoom suñu borom dafa leen tawfeex ñu amoon xewal am jàmm dëkkandoom moom mu dëkk tamit waaye moom ci dëkk ko mu dëkk li muy ñàkk ak li muy wéet ak li muy màggat du lor kenn waaye tamit du ngàññi kenn waaye tamit du def lu di dëkk li nga xam mooy sant yàlla ak di nangu dogalam waaye nag dafa am benn bis ci bis yi nga xamante ni suñu borom ñi nga xamante ni mooy ki moom jaamam yi faw mu leen di seetlu wala sax mu leen di seetlu faw mu leen di nattu waaye tamit du ak nattu waaye da leen di defal ngëneel gi nga xamante ni ñun ñu ëpp ci jaam yi duñ ko xam te dañuy jàpp ni li nga xamante ni moom liñ bëgg ñoom mooy seen jàmm fekk lu yàlla def mooy li gën ci ñoom benn bis ci bis yi nag bi nga xamante ni góor googu moom ci néegam yàlla ji daal di def li nga xam moom lañ miin muy commencé xiin yabal ngelaw li muy taw ak sotti ndox mi bari lool fépp doon am ndox waaye nag yàlla kimtaan gam ci wane mooy dëkk yu mu dendal nga xamante ni moom dëkkul ci dëkk boobu waaye dëkk yi dafa dend parce que ku yàgg dem ci dëkk àll war nga xam ni ñaari dëkk mën nañoo dend te duñ bokk te duñ soree ci dëkk bu nga xamante ni nag moom la dendal doon dëkk boo xamante ni taw ba àggu fa ngelaw li tamit moo nga fa bari lool waaye tam moom fi mu nekk ngelaw li taxu koo bari waaye taw baa ngi bari lool ba yàlla natt ko nag ci taw bi ni mu baree noonu ku ne xam ne ndox moom bu baree rek day lu fa nekk da ko daal di ëpp doole néegam boobu daal di mabbu mu daal di toog ci biir néeg bi nag waaye taw bi ndox mi wër ko fu nekk ci kaw loolu nag dëkk bi nga xamante ni moom la dendaloon dëkk booba nag aw sawara la fa yàlla suñu borom tabaaraka taala joxe misaal maanaam dëkk ba commencé am li ñuy wax jàpp-jàpp tàkk-tàkk daal di commencé boy ci dëkk boobu noonu bi nga xam dëkk boobu moo ngi boy te taw bu àgg fa ndox mi jafe nañu jot ci ngelaw la bari lool ba maanaam mën naa ni ngelaw loolu day tisaare sawara si ci dëkk bi fu baree bari ba tàkk-tàkk la dëkk ba yépp daal di tàkk am ci ñoom koo xamante ni genn góor la bu bàyyikoo ca dëkk ba nag romb góor gi ci néegam bi waaye nag góor gi ndekete yu li ko yàlla teg maanaam jamono boobu nag xolam a ngay commencé nox yi ndax néeg bi këpp tam néew doole lool te jàpp na ni moom kat lii bala koy mën a taxawalaat dana metti lool te bi ci topp mooy moom ku ñàkk la mu commencé nag di xaw a salit di wax naan ko yow yàlla man loruma kenn te tooñuma kenn ana lan moo tax nga may def lu mel nii loola nag bi mu koy wax ak ndeke mu ak ki nga xamante ni moo ngi jóge ci dëkk bi tàkk-tàkk bi xew daal koy romb bi mu ko rombee ne ko adiyet bul wax loolu mu ni ko ah man kat damaa xamante ni man loruma kenn maa ngi dëkk man rek ana lan laa defati ba yàlla war maa teg lu mel nii góor bi ne ko gestul dëkk ba nga xamante ni moo nekk sa ginnaaw bi mu génnee gestu dëkk boobu gis ni dëkk boobu tàkk na ba jeex lool te ngelaw laa ngi ritti lool bari lool
nga xamante ni moom li ko sowe ci ngelaw loolu ba nga xamante ni néegam bi takkul tàkkaale ci kawam mooy li nga xamante ni mooy ndox mu bari moom xam moo ngi sotti ci dëkkam boobu noonu. après ginnaaw loolu nag ci la moom góor bi toog daal di sant yàlla daal di ne nag kon de ndeke ñun bari na loo xamante ni ñu ngi koy bëgg wala ñu ngi koy wut joxuñ ñu ko waaye ndeke lépp nag ay ngëneel la loo xam ne suñu borom moo ñu ko defal. loolu nag moom la suñu borom di wax naan des fois ngeen bëgg mbir fekk mbir moom ngeen bëgg gënul ci yéen waaye tamit des fois ngeen sib mbir te fekk mbir moom ngeen sib mooy li nga xamante ni mooy li gën ci yéen. kon jaam bi foofu war na fi dégg ni da wërta saxoo ci lu wut rek zikru lu wut di sant waaye tamit di nangu dogal bi nga xamante ni moom la yàlla dogal. bu fekkee ni vidéo bi nag kontaan nga ci wala am nga ci mbégte maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te partage suñu vidéo te des na yeneen histoire yu bare bari maanaam ñoo ngi ñaan rek yàlla defal leen tawfeex defal ñu ko ba histoire yi maanaam jot gi di ñu mën a may ñu koy man di def di ko mën a partager ak yéen.